sallam. xam nga ne waa kër borom Tuubaa ñoo ëpp lu ñuy julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. du ñàkk di du ñàkk fi du ñàkk fa ñu yonente bi ñun ñoo gañe xam nga ñaata salaatu la ñuy def salaatu yoo xam ne du jeex xajut àddina ndax dana ko yow salaatu sitta di mati sitta daati batamaata waxaat ko yow antal karimu annal xadimu waaye dëhëran uddimu dañuy verser bis bu set ñun yoonu murid képp dañuy verser bis bu set daa may ton yu ñuy dóor rasulullah yi mu dugg ci xol bi du yem ca rawdatu baak yooyu de ci biir dëgg-dëgg Seydina Muhammad liñ koy jóor ca xol ba la jëm yàllaay yaatal dënn ba ak xol ba cay maa la wax lii de dëhëran la ko wax dëhëran wax ko tey danaa la tagg moo fi jógee mu jeex déedéet dana ko xam nga ñaata nit ay jàng si nit bi su set xam nga ko mën nga ko wàññi mënuma ko wàññi ñaata nit ay jàng ma waay bi mënuma ko wàññi ñaata nit ay jàng jaawal mënuma ko wàññi ñaata nit ay jàng midaad yi ñaata nit ay jàng rabbi maa ngi taxaw yooyu yëpp saa su ne bis bu set dañ koy dajale mu jëm ci Seydina Muhammad sallallahu ne yoxoos ci biir xol bi salli salaatan tamla'u samaa wal arda ya man qaadali namaa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa maa salaamin yartaqi lil arsi wa yamla'ul kursiya yaasal farsi Seydina Muhammad waaye li ma soxla mooy lii wa yudxilaanil bisra fii xalbin nabi moo ko bindee ku ko weddi ëllëg yàgg moom moo yudxilaanil bisra fii xalbin nabi du dem ca kaw yére du dew ca kaw mantu ba xol ba lay daan yoxoos tagg yi ca xol ba lay jag nan wax li fi ne tagg yi Sëriñ Tuubaa tagg daa am personnalité ndax nee na óoru ay yi sax ñoo koy jàng bial xóorul yéenu wala wala daanu firi jannati la ti wéy ko dàqoon bu ñuy servi ci àjjana jigéen ñiy sóori ñu ñuy jox ñuy lekk ka naan mooy bu la ñuy jàng góor ñaak jigéen ñi mooy bu la ñuy woyantoo Bye.